أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على اللهاء مزب إبليس بلا انتهاء لله ذي الأرضين والسماء كل ولي حجاد بالنماه بارك لي في الحركات والشكون رب الذي قد قاد لي كن فيكون ربقت في البيه وفي المجاعدة وحند حزب الله كل شعادة كتابتي تضر تحت العرش بين الكرام عابدي ذي الفرس هرب إبليس بلا انتهاء لخير ذاتي والنما لهائي mbokk jullit ñu mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen jaajëfal bu baax a baax di leen sant bu baax te di leen gërëm ci daje bi nga xamante ne daje nañ ko fii nga xamante ni mooy ci Njagañaaw fii nga xamante la ñuy wax Ndaada Fax tey nag kan moo woote mooy sëñ Moussa Gueye jàmbaaru sëñ Cheikh Ndigal Sène sëñ Cheikh Ndigal Sène mi nga xamante nii mooy jàmbaaru sëñ Ismaïla Diouf mi nga xamante mooy borom Kamadou mbokk yi lii nag buñ ko xoolee ñu xam ne ndaanaan moo woote moom sëñ Moussa Gueye fas yéene nag ci kattanu yàlla dalal kii nga xamante ni mooy sëriñam di sëñ Cheikh Ndigal Sène ci nan ci ak taalibe ci lan ci ragal yàlla ci lan waaye ci wéetal ko moo waral tey mu ñëw ba fii ci àll bii daal di koy xotti daal di defar lépp sanc fi ay daara woote mboolem képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñëw fekk si ko lii nag buñ ko gisee mbokk yi ñu xam ne mooy ñaan ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñaanoon ca téeram boobu nga xamante ni la waxoon dana fay gu rafet képp nga xamante ne mu ngi koy liggéeyal nga xamante ni ca la taxawoon wax ne haza jasaawul ihsaan lil hudaam lii ak pay gu rafet la ngir ñan ngir mboolem ñi nga xamante ni kat ñu ngi may liggéeyal te liggéey googu noonu tey amul kenn ko xam ne jiitu na ci tey askanu séeréer ndax tey ku gis fii nga xamante ni askanu séeréer tey lii nga xamante ne liggéey nañ ko ci yoonu murit rawatina jaare ko ci yoonu sëñ Ismaïla Diouf borom Kamadou ak ci yoonu Cheikh Ndigal Sène borom Njàmbur Siin nga xamante ne tey séeréer si yëpp babbeeku nañ ñëw fekk si diine ci darajaay Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sëñ Bamba nag moo waxoon ne yow sunu borom subhanahu wa taala yàlla na nga fay mboolem gaa ñi nga xam ne ñu ngi may liggéeyal waqdi hawaa'ijal lazina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu yow waqdi yow yàlla na nga faj hawaa'ijal lazina aajo mboolem gaa ñi nga xamante ni ñu ngi may liggéeyal te yow yàlla lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku nag yàlla na nga leen ko yombalal waaye yow yàlla bul yem ci loolu waxfir lahum kulla lahan wa zanbi wa hablahum maal salaala qalbi yow yàlla na nga leen jéggal bépp bakkaar te nga defal leen nag yëwénu xol kon loolu buñ ko xoolee tey ci askanu séeréer dañ koy gis ndax séeréer xamee nañ leen ak njub xamee nañ leen tamit li nga xamante mooy ak ragal yàlla tey buñ ñëwee ci diine kon loolu noonu tey day gën a yokku ndax buñ xoolee liggéey wi tey fii nga xamante fii la toll nga xamante ni ci jamono boo ne woon séeréer dañ lay wax séeréer sàmm la fi nekkee ak liggéey woote gi nga xamante ne woote nañ ko ci diine ak lislaam ñu nekk ñoo xamante ni njëkkuñ see tabbi si waaye biñ ci ñëwee daal ci liggéey bu ama am solo Cheikh Ahmadou Bamba nag